أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على نبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه mbokk yi gannaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu digg di leen fàttaliwaat naafila bu digg weeru koor gi si kàddu gi ndongole Haaruna Nduur Jaalibatul Maraaxib xadiisu tey bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna al abda iza qaama yusalli uuti bi zunubihi kulliha fa wuddi'at ala rasihi wa atiqayhi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu taxawee di julli dañu daal di jël ay bàkkaaram yépp teg ko si kaw boppam ak ay ñaari mbaggam fa kullama rakaa aw sajada tasaqatat anhu nee na wax bu rukon wala bu sujjóot ñu am lu ñu rotal si ay bàkkaaram kon mbokk yi ki nga xam ne dafa dekkee julli sujjóot yu bëri yi ak rukon yu bëri yi mën na see daal di jaaree ay bàkkaaram set wecc kon tey la guddi ñaar fukkeel ak juróom-benn ku ci julli fukki rakaa bu ci nekk faatiha benn yoon ak alqaariatu benn yoon ak qul huwa allahu ahad juróomi yoon bu noppee jéggalu yàlla lu mu mën dees na ko musal ci safara te dina mel ni ku wóor ko wóor diirub jamono jëpp te dees na ko ca bindal tiyaaba ju toll ni li mu mbindeef yépp ak xobi garab yépp ak tiyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf bu dekkee des na ko boole jibril ak mikail ak israfil ak ashrail ñu gunge ko ba tàbbal ko aljanna yal nañu ko suñu borom defal assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh